alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokk chrétien yi mbokki évangéliens yi képp kuy jaamub yàlla suñu borom boo xamante ne mi ngi soqeekoo ci sunu maam Adam man Pape Niang assistance sociale maa ngi lay nuyu te di la ziar di la ñaanal jàmm te di am mbégte ak xol bu sedd ci kenn ku nekk ci yéen ñi nga xamante ni saa bu yàlla dogalee ñu dugal vidéo lu vidéo bi metti wax dëgg yàlla di ngeen ci contribuer di ngeen ci jàpp te yàlla tax tey ñu ngi fii ci diwaanu Bambey nekk fii ci dëkk bu ñuy wax Njalit dëkk bi nga xamante ni ñoo fi ñëwoon keroog dëkk bi nga xamante ni keroog biñ fii ñëw metti woon na lool ndax ñëw nañ fekk ñaar ñii nga xamante ni ñoo ma séq kenn ku ci nekk kii am ay seex ajjuma muy ñaari seex yu góor keneen ki am ñaari seex yu góor altine ñu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar amuñu couche amuñu meew ba noppi ñoom ci seen bopp wéruñu taxawaay bi ñu war a am pour taxawu leen ko ci wàllu hôpital amaana seen borom kër moo ko mënoon te tey yàlla da koo teg nattu benn pël dugg ci toolam daal di koy cor jaasi ba tey ji yéen a ngi noonu di gis loxoom mu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar ñu jël kaa bi jël ko teg ko ci loxo Baye Sewru di sama rak ñu bokk ndey ak baay man Pape Niang ma bëgg a yaatal liggéey bii may def ngir képp kuy doomu aadama te yàlla boole ma ak moom may ànd ak moom ma jàngal leen nan la ñu mën a jaamoo yàlla ci jaamam ñi nan la ñu mën a xiirtalee jaam ñi ñuy jël seeni alal di ko def fu yàlla gërëm ndax tey suñ leen wonul woon vidéo yi ndax di ngeen ko gis ba di leen jàppale kon won biñ leen di woon vidéo yi mooy am solo lool ba noppi ñu jël cas yi en charge ngir maanaam collectel leen ci réseaux sociaux yi collectel leen ci bonne volonté yi collectel leen ci borom nit ñu baax ñi collectel leen ci borom xol yu laab yi ba tax tey jii nii Baye Sewru dellu siwaat fii moom it muy assistance sociale ñu ànd ak ñoom Baye As ànd ak ñoom Baye Wuri Ba ànd ak ki nga xamante ne mooy Baye Pambay ànd ak yaa Adama Sène ànd ak wax dëgg yàlla ki nga xamante ni mooy Baye Mbay Kanji ànd ak Ahmed Sougou ñii ñooy ñi nga xamante ni ku gis Pape Niang gis leen ñu won ginnaaw àdduna won ginnaaw lépp jublu yàlla ngir taxaw ci mbiri jaami yàlla yi du yàgg dara di ngeen ko gis ñaari seex yoo xamante ni seen wayjur daf leen a am dañoo juddu ba noppi seen wayjur bu jigéen génn àdduna seen maama leen yor amul sax lum leen jox ay fan yu néew di ngeen am vidéo boobu waaye fii ñu ñëw ci Bambey balaa ñuy jox ñii nga xamante ni ñooy wayjuru bébé yi dañuy woo Baye Sewru mu wax ñu lan ak lan la ko jaami yàlla yi jox ak lan ak lan la jënd andil ko fii ñii nga xamante ni ñoom ñooy yaayu seex yi dama ni yaayu seex buy dee yalwaan ku ko sarax yow doo yalwaani dama ni yaayu seex bu dee yalwaan képp ku ko sarax demal rek àdduna ak sa kanam doo mës a tàllal sa loxo di yalwaan kon nag nañu am yërmande di sarax tey di jox bu ñu xaar ba ñuy laaj waaye nañuy joxe saa buñ ko yëgee te yàlla tax ñu woo Baye Sewru mu wax tey lan la indil waa Njalit mu wax lan la leen indil ak fan la jaar ak ñoom donte ni collecté yombul ndax ñii dinañ la dégg gëm la waaye ñii buñ la déggee duñ la gëm ñii dañ lay laaj lan nga bokk ak ñoom te fekk na ñun ay collecteurs yéen yuy dimbali jaami yàlla yi te yàlla rek tax ñu bàyyi Baye Sewru bu amee ay laaj yu muy laaj soxna yi ak borom këru soxna yi ñu daal di leen di bàyyi waaye di sant bu baax nag ak a gërëm wax dëgg yàlla ku def lu baax wax dëgg yàlla ñu waxal la lu baax di sant ki nga xamante ni mooy madame Kayta ma jigéen ndax ñoom day ña nga nekk fële ca ministère de la femme keroog ba ñu gisee vidéo bi amatuñ jàmm ñëw nañ def seen premier geste indi nañ valise indi couche indi meew li ci gën a neex mooy ñu utal waa ji liggéey pour bu tanee mu mën a dem di liggéey ngir yor njaboot gi madame Kayta ma jigéen yàlla na leen yàlla fay ak waa ministère de la femme yëpp ñun dey ku def lu baax
wax dëgg yàlla amuñu soxoruk bañ koo wax waaye ku def lu baax ñu ni def nga lu baax di jaajëfal bonne volonté yëpp bàyyi leen ak Baye Sawru. alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw ba nu sante yàlla sunu borom ci dellu si bi ñu dellu si fii ci Njalit ñëwoon fi fekkoon fi ñaari soxna yi kenn ku ci nekk yàlla dénk la ay wayjur kenn ku ci nekk yàlla dénk la ak njaboot muy ay tut tànk wax dëgg yàlla ku xam assistance sociale ci li muy dox mooy ndimbal ak yërmande rawatina soxna yi nga xam ne dañoo néew doole rawatina ñu jóge ci amuk doom keroog biñ fiy jógee soxna yi ñu ngi leen bàyyi ci tawat boo xam ne wax dëgg yàlla metti woon nañu lool ñu tàllaloon yàlla suñuy loxo ngir dem ci bonne volonté yi sàkkul leen dimbal te jëm yàlla rek tax ngir buñ fi ñëwaatee tey wax dëgg yàlla bu dee mënuñu changer seen situation yëpp ñu jéem a lañ ci mën a gum ñu jéemandi ko ci. moo tax wax dëgg yàlla ñu ngi sant bonne volonté yi bu baax a baax a baax a baax di sant nag mbooleem ami TikTok yi nga xamante ni keroog bi vidéo bi duggee partagé nañ ko fépp ci àdduna liñ ci jublu woon rek mooy jàmm yàlla yi jot ci ngir ndimbal gi mën a yegsi ci jëmm yi ñun nag wax dëgg yàlla liggéey bi yomb na yombul ndax comme ni ko Baye Pape waxee léegi nii dem ci famille defal leen vidéo lancé ko di leen sàkkul ndimbal te yàlla rek tax appel bu nekk ngay jot ku woote ak la la tax a jóg waaye ñun daal nañu xam ne li ñu tax a jóg rek mooy jaamu yàlla ci jaamam ñi te lépp loo xamante ni jaam mës na ko yëkkati teg ko ci suñu loxo mu jëm ci loxo doomu aadama ndimbalam danañ ko yóbbu ba fi mu ñu ko yóbbuloo jébbal ko kim ñu ko jébbaloo te jëm yàlla rek tax loolu moo waral ñuy defaat vidéo yi nga xamante ni liñ ciy jublu mooy képp koo xamante ni sa xéewal jaarale woon nga ko ci suñu ay loxo bu ñu yegsee ba joxaat ko seen ay borom nga xam ne li nga ñu santoon def nañ ko kuy jël sa ñaq bopp mu néew mu bari di ko dimbalee jaamum yàlla comme ñii wax dëgg yàlla ñaanoo yàlla mukk nit jox la ñaar dërëm mu jëm ci benn jaam nga di ko barkeeloo moo tax ñi nga xamante ni ñooy ñu faral di woo di ñu laaj numéro yi am na ci ñoo xam ne mën nañ leen a jox numéro famille bi am na ci ñoo xam ne mënuñu leen a jox numéro famille bi ndax li tax mooy am na ñoo xam ne dañuy politiser yëfu jàmbur am na ñoo xam ne dañuy jël yëfu jàmbur bëgg ci dund loo xamante ni wax dëgg yàlla yàlla gërëmu ko te bu boobaa yow man xiyaam ñun dañ ci am part de responsabilité ndax ñun ñoo joxe numéro bi moo tax ku ñu woo di ñu laaj numéro bi dañ lay laaj yow la kan ak lan moo la tax a jóg buñ ko xamee xam ni dimbal te yàlla rek tax moo la tax a jóg dañuy joxe numéro bi am na ñoo xam ne jox nañ leen seen numéro yi papay xale yi ñu ci wel ne waa ministère de la femme ñoo leen jox numéro bi indiqué leen tegtal leen ba ñu yegsi ak ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ fi def seen ay ndimbal may wax ni li nga xamante ni ñoom ñoo ñu jot a woo ñu jox leen numéro yi ñu ñëw fi lépp lu ngeen fi def ñun ngeen ko defal waaye lépp lu ngeen fi def seen bopp ngeen ko defal yàlla xam na lépp yàlla gis na lépp yàlla na yàlla sunu borom fay leen waaye di jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel liggéey bi ñii féete ci TikTok bi di partager vidéo yi ñii féete ci YouTube bi chaîne And Taxawu ñu wéra di jottali jaamu yàlla yërmande ji ñoom it ñu koy gis di ci tàbbal seen ñàkk te jëm yàlla rek tax tey ñu teewaat fii ci Njalit di sant bu baax a baax soxna yi nga xamante ni ñaari tuut tànk lañ nekk fële ci Fass Mbao ci booru gaarasu kalandoo ba ñoom ñoo njëkk a yëkkati ay yére bébé jébbal ñu ko ngir ñu joxal ko yaay seex yi di leen sant bu baax a baax di sant bu baax a baax suñu wayjur bu jigéen boobu nga xam ne demoon nañ fa buggul ko tudd turam mu nekk fële ci Sacré Cœur moom moo yëkkati laxasaay yii ngeen gis
mu jébbal ko soxna yi te jëmmi yàlla rek tax mu nekk foofu ci Sacré-Cœur tudd madame du ma tudd turam waaye madame Diop daal su déggee lii dina xam ne moom laa bañ fa jógee demoon nañ fi nga xam ne moo di West Foire suñu jeneen yaay joo xam ne mbuus bu ñuul bee moom moo ko joxe jox ñu li nga xamante ni moo di ay yëre jigéen jox ñu ay yëre bébé wax dëgg yàlla waaye nag di woowaat ñëpp ci ndimbal ak yërmande ndax seex yi ñeenti seex lañ yoo xam ne keroog buñ fi jóge amuñu woon yëre buñ sol tey waa ministère ñëw nañ fi andi fi ay valise waaye doyul gis ngeen ko amul kenn ku ñu woo jox ñu couche wala mu jox ñu meew déedéet couche yoo leen fi gis dañ koo jënd meew boo leen fi gis dañ koo jënd ndox yi ngeen di gis ak lépp dañ koo jënd te suñu amoon ñu siy dimbali te jëmm yàlla rek tax wax dëgg yàlla dinañu gën a yombalal liggéey bi ndax meew yi ngeen di gis ni 24 paquetu meew yi rek mi ngi nekk 67000 francs metti lool te cher lool couche yi benn paquet bu ci nekk di jar 11500 te xale yi de wax dëgg yàlla buñ sañoon buñ fii ñëw danañ leen indil meew ak couche yoo xam ne danañ dem ak ñoom at moo tax ndimbal du jeex ba tey ñoo ngi leen di tàllalaat loxo ci seex yi nii ñu fi ñëwee tey soppi seen laxasaayu waajur yi dañoo bëgg ñu accompagner seen yaay yi ci hôpital yi faj leen ba ñu wér waaye bëgg nañ nag ñu soppi néeg yi te jëmm yàlla rek tax noppal leen ci tëraay yu metti yi yéen bonne volonté yi ñoo ngi continuer di leen woo ci ndimbal ak yërmande li nga xamante ni jotoon nañu koo jébbal ñun ci xéewal mu jaar ci suñu ay loxo képp ku ñu ko joxoon di sant suñu yenn yaay ju baax joo xamante ni mi ngi ci diwaanu bitim réew moom tamit bëggul ko tudd turam yónnee woon Mbaye Sowru lu toll ci 111000 et quelque ni dafa bëgg ñu jébbalal ko ñi nga xam ne ñoo di yaay seex yi te jëm yàlla rek tax ak mboolem ami internet boo xam ne rek tàbbal nga sa ñaq ci liggéey bi ñi nga xam ne nag dañ ñoo woo ñu jël numéro bi jox leen ko ñoom ñu wooteel seen bopp wala li ñuy envoyé ñu envoyé ko seen bopp loolu duñ ko laaj borom kër gi duñ ko laaj ñaata la intéressé wuñu l'essentiel mooy dañoo bëggoon ku ko dimbali envoyé yi mu jot loolu moom la ñun yi ñu jot yooyu lañ fas yéene yëkkati teg ko ci seen loxo lépp li nga xamante ni ñun ñu ko jotoon a jox ci collecte bi mi ngi tolloon ci 728500 moom lañ ñu jotoon a jox li nga xam ne moom lañ ci jënd rek mooy 24 paquet meew paquet bu nekk potu meew bu nekk di jar 2800 mu nekk 67000 ñu jënd 4 paquetu couche benn bu nekk 11500 mu nekk 46000 ñu jënd li nga xamante ni moo di 5 bidon ndox yi benn bu ci nekk di jar 1000 francs muy 5000 jëndal leen li nga xamante ni moo di ñaari paquetu saabu benn bu nekk di jar 5500 mu nekk 11000 jëndal leen li nga xamante ni moo di ñeenti goros suukar benn bu ci nekk di jar 4200 mu nekk li nga xam moo di 9600 lépp soo ko boolee liñ jot a jënd daal mi ngi toll ci fanweeri junni ak ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ñu génne ko ci li nga xamante moo di 728 500 yi ñu joxoon mu des lu toll ci 570 500 maanaam téeméeri junni ak ñaata la ci olof téeméeri junni ak beneen junni ak ñeenti ak waaw kay waaw 770 500 70 500 waaw kay téeméer junni ak fukk ak ñeent ak téeméer moo des ci xéewal gi nga xamante ni jébbaloon nañ ñu ko incha allah dañu koy yëkkati jébbal ko soxna yi ñoom incha allah ñoom tamit bu ñu paree ñu yëkkati ko jébbal ko ki nga xamante ni moo di seen borom kër te yàlla rek tax comme niñ ko def faral di defee li nga xamante ni moo di xaalis des koy compter bàyyi pap teel ñu micro bi. léegi yéen ñaar kan moo ciy nangu xaalis bi kan mooy mag yaa mag waaw kay ayca bismillah ñaari junni ñeenti junni juróom benn junni juróom ñetti junni fukki junni ak ñaar déet bu ko defagum noonu ba mu motee 100 fukki junni ak ñaar fukki junni ak ñeent fukki junni ak juróom benn fukki junni ak juróom ñett ñaar fukki junni benn ngi noonu muy ñaar fukki junni ñaar fukki junni ak ñaar ñaar fukki junni ak ñeent ñaar fukki junni ak juróom benn ñaar fukki junni ak juróom ñett fanweeri junni fanweeri junni ak ñaar fanweer ak ñeent fanweer ak juróom benn fanweer ak juróom ñett ñeent fukki junni ah ayca ñeent fukki junni ak ñaar
ñeent fukki junni ak ñeent ñeent fukki junni ak juróom benn ñeent fukki junni ak juróom ñett juróom fukki junni juróom fukk ak benn juróom fukk ak ñaar juróom fukk ak juróom benn juróom fukk ak juróom ñett juróom benn fukki junni juróom benn fukki junni ak ñaar juróom benn fukki junni ak ñeent juróom benn fukki junni ak juróom benn juróom benn fukki junni ak juróom ñett juróom ñaar fukki junni juróom ñaar fukki junni ak ñaar juróom ñaar fukki junni ak ñeent juróom ñaar fukki junni ak juróom benn juróom ñaar fukki junni ak juróom ñett juróom ñett fukki junni juróom ñett fukk ak benn juróom ñett fukk ak ñeent juróom ñett fukk ak juróom benn juróom ñett fukk ak juróom ñett juróom ñeent fukki junni juróom ñeent fukki junni ak ñaar juróom ñeent fukki junni ak ñeent juróom ñeent fukki junni ak juróom benn juróom ñeent fukki junni ak juróom ñett téeméeri junni li ma la joxagum ñaata la téeméeri junni téeméeri junni ak ñaar téeméeri junni ak ñeent téeméeri junni ak juróom benn téeméeri junni ak juróom ñett téeméeri junni ak fukk téeméeri junni ak fukk ak ñaar téeméeri junni ak fukk ak ñett téeméeri junni ak fukk ak ñett téeméeri junni ak fukk ak ñeent ak téeméeri dërëm mu nekk 570 ñaata laa la jox ci xaalis. téeméeri junni ak fukk ak ñeent ak téeméer. ak saa wax dëgg yàlla su ngeen gisee liggéey bi lu mu yaatu lu mu rëy rëy kàddu gi lañ yor liggéey bi li may wax bu wax ji bare ñun la waaye bu jëf ji bare yéen bonne volonté yi la yéen yëkkati seen ay ñaq di ko teg ci suñu ay loxo ngir ñu jébbalal leen ko jaamu yàlla yi te jëm yàlla rek tax. tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooñu dajale seen alal yëkkati ko jox ñu ko ba ñu jënd ci kuus jënd ci meew jënd ci lépp ba pare yëkkati téeméeri junni ak fukk ak ñeent teg ko ci seen loxo lan ngay wax ñooñu tey. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant surtout ma Pape Niang ak yéen ñu mu àndal yéen lay njëkke nga ba mu méttee yéen lañ gisoon te yéen tamit yéen a teew waaw kon nag yéen la ñuy njëkk a gërëm. sant leen ndax yéen a tax ñëpp jot ci képp ku ñëw fii yéen a ko waral ba mu méttee yéen rek lañ gisoon yéen tamit yéen a ñëw suñu loxo lii yëpp bu ñëwee yéen la ñuy njëkk a gërëm ngeen gërëmal ñu tamit ñi ngi teew seen loxo ak ñeneen ñi fiy teew yëpp waaye yëpp lu ñuy wax ci yéen lañ koy njëkkee waaw ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tamit. ñi nga xamante ne lii yëpp ñoom ñoo ñu ko defal waaw. ndax bu ñu fi jógee di ngeen dem hôpital jënd ordonnance yi suivre traitement yi ba yàlla gën leen a defal tawfeex. waaw. ndax bu dee xaalis moo taxoon demu leen noonu hôpital. waaw léegi am na lu fi nekk gum. waaw donte ni ba taxu koo kii waaye mën ngeen ci dem hôpital toppatoo ci bébé en attendant. waaw loolu moom loolu mënte ni moo tax bonne volonté yi di jaayante seen alal. waaw ngir ñu bari ba ñu gisee vidéo bi. gis ni soxna yi seen bopp dañoo tawat dañoo war a dem hôpital. waaw ñu ne jaayante seen ay ñaq. ngir taxawu leen yéen ngeen mën a dem hôpital. xale yi ndax tudd nañ leen ba pare. waaw kay tudd nañ ko altine ñi ajuma lañ leen tudd ñu tudd leen altine. ndax rayal nañ leen xar. déedéet. rayalaguñ leen xar. déedéet. ak saa yokkoon. kii nag mooy beneen soxna si nga xam ne moom it keroog bi ñu fi jógee ñu ngi ko bàyyi woon ci tawat waaye tey moom noo gisee sañsa bi. kay bi baax na lool. sañsa nga de. waaw waaw. yaram bi mu ngi am tawfeex. baax a baax. ah. waaw. tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ginnaaw ba ñu seetaanee vidéo bi seen yaram daw kii yëkkati ay yéreem joxe ñiy jënd meew ñiy jënd couche ah ñiy jaayante seen alal jox leen tey ana lan nga leen di ñaanal. yal na yàlla bàyyi leen bi rek tu ngeen ànd ak wér ak wérle mu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñi di ñëw bi tey ak ñi fi ñëwoon bi barke dem yëpp ñoo ngi leen di sant ak di leen di gërëm ci suñu borom rek lu jëf rek ngeen wér ak wérle rek ci ay wérante bi.
ndax tay xale yi sol nañ yére keroog biñ fi ñëw gis nañ xale yi dañ leen a laxasoon kese kenn solu ci woon yére waaye tay ndax sol nañ yére. tey yëpp kay sol lañ ba du baax. xale yi daal sañse nañ. waaw. seen yaay yi sañse. seen yaay yi sañse nañ seen xale yi sañse nañ. ak saa yokun alhamdulilahi rabil alamin képp koo xamante ni rek yëkkati woon nga sa ñaq teg ko suñu ay loxo tey keroog bi ñu fiy ñëw ñii kenn ci ñoom amul woon kartan pour wax waaye tey ñoom ñaar kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla boo déggee kàddoom nga xam ne mbégte la keroog bi ñu fiy ñëw it tout tànk yi ñoom ñëpp a doon ànd di jooy yéen seetaan ngeen vidéo yi biñ fi duggee ba léegi kenn ci ñoom dégguñu ko mu jooy. kon li ngeen leen defal yëg-yëg bi mi ngi tàmbalee ci tout tànk yi sax yëg nañ ni jaamu yàlla yi taxaw nañ leen te jëm yàlla rek tax ngeen keroog xiif lañ doon jooy waaye ba ñu fi jógee la ngeen leen tàmbale woon noppal ci xiif ak mar xale de bu tëddee heure bii di nelaw ñu sàng ko mu sol yëre suura tax kon nag yéen ñi ci jàpp ba reggal tout tànk yi dañ leen di tàllalaat loxo nag te jëm yàlla rek tax néeg bi lañ bëgg ñu soppi ko xale yi ba tey kenn rayalagu leen xar am nañu yàlla dénk ñu mën ñoo jaayanteel ay xar te jëmm yàlla rek tax doomu jullit bu juddoo dañ koy tuural deret kaay leen ñu ànd te jëmm yàlla rek tax yéen ñi ñu accompagner bañ yegg si fii ay xar lañ bëgg nañ ñeenti xar kuy yu baax ñëwaat fii teral si tout tànk yi te jëmm yàlla rek tax ñii de ku leen teral yàlla teral leen ñii de ku leen taxaw yàlla taxaw la ñii de ku leen dimbali yàlla dimbali leen ñi nga xam ne nag ñoom laa ñëwee dëgg mooy ñu yëkkati seen ñaq jaayante ko ku teral jigéen yàlla teral la ku taxawu jigéen yàlla taxaw la ku suturaal jigéen yàlla suturaal la ñii de bu ngeen leen gisee xam ne tey yéen bonne volonté yi suturaal ngeen leen te jëmm yàlla rek tax kon yàlla na leen yàlla suñu borom fay yàlla na leen yàlla suñu borom suturaal yàlla na leen yàlla suñu borom kattanal dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xam ne moo di yaa Adama moom tamit wax dëgg yàlla bëggoon naa laaj soxna si kañ nga gëj a am ñaar fukki junni yoo moom yaa ngi ree rek. fukki junni sax gëj naa koo laal. nga laal fukki junni. waaw da nga laal téeméer rek naa. waaw. moo tax maa ngi leen di gërëm di leen sant rek. kontaan nga daal ngeen ànd ak wér la waaw. alhamdulilah liggéey di gën a yokku rek. waaw. comme ree nga rek baax na yow moom kañ nga gëj a am ñaar fukki junni. téeméer sax su ma ko yoroon sax damay foog ne junni laa yor. allahu akbar tey nga yor téeméeri junni. waaw yàlla rek. alhamdulilah kontaan nga. bu baax wallaahi ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ree nañ yàlla na ñëpp bég yàlla na ñëpp am jàmm wax dëgg yàlla xool sedd na waaye di leen xaar ci ndimbal ak yërmande ngir nag wax dëgg yàlla mais ana ñu am lal ana ñu am matelas wax dëgg yàlla nañ soppi dundin bi nañ soppi makaan bi te jëm yàlla rek tax ñoo ngi ci tàllal jaamu yàlla yëpp loxo di sant bu baax a baax ñi ci biir réew mi mais plus particulièrement waa bitim réew jàpp ngeen ci liggéey bi bu baax a baax ku lim juum te xaaj bi ñuy liggéeyal wala ñi ci ëpp bëgguñu ko tudd seen tur waaye daal sant nañ ñëpp gërëm ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm nii ngeen bëggalee soxna yi bañ taxaw ree ak keroog bi ñu fi ñëw amuñu woon kartan gu ñu waxee tey ñu wax ba ree yàlla na yàlla suñu borom fay leen yàlla na yàlla defal leen jàmm mbokki ami TikTok yi kenn amul seen fay yàlla na yàlla defal leen jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah rabil alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax di am mbégte bu baax ak contentement ba ñu egsee fii nii gis sunu mbokk soxna yi yëg ab changement ci seen dund ba kontaan ndaxte ñun loolu rek moo ñuy bégal su doomu aadama yi bégee ñun ñu ngi bég di wax rek nekk commencé ngeen waaye nag eggagul ndax comme niñ ko xamee ñoom yàlla dogal na ne amaguñu ay xar te ku si nekk xam nga ne jullit dañ ko rayal gàtt kon nag ñu ngi leen ciy xaar ñeenti xar yoo xamante ne xar yu baax lay doon comme te tamit ay ngomeen lañ tamit xam naa ne xar yu suur moom da siy baax incha allah yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko suñu borom def ngeen gaaw jàppale leen gis ngeen néeg bi tamit nu mel war nañ ko mën a changer pourquoi pas niñ defaloon waa Sam Yabal defal ko waa Sadio def ko démb rek fële ci diwaanu Tëngéej kon war nañ ko mën a def fii nii ci diwaanu Njalik kon nag yéen ñi nga xamante ne saa suñu dugalee vidéo ngeen def tàbbal ci seen ñaq ñu ngi leen ciy woo di woo ñëpp duñu cité benn nit waaye nag di wax rek képp koo xamante ne bëgg nga ngërmande yàlla ñu lay tàllal loxo nga ñëw jàppale seex yi te yàlla rek tax. leen di fay kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen di dellu di ñaanal rek yàlla leen yàlla fay ndax lii la ma leen waxoon ca bu njëkk ba rek laa leen di waxaat ba léegi lépp yéena li yëpp seen doole la rek parce que bu leen neexoon it ngeen dégg ko te bañ a ñëw mais sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndaxte lii daa doon loo xamante ni yaatu na ay nit ñëw nañ fi
lii ku ko dégg ku ne rek doon borom xol rek ñëw nga fi def ci sa doole lépp yéen rek yéen ak yëpp nag jël naa ko nag delluwaat ko seen loxo rek te di leen wax ni man fa ma newoon ba léegi maa nga fa di leen yaakaar it di leen yaakaar bu baax di leen sant lu ma ci waay mën a jàppale sama njaboot bi daal jàppale ma ci rek te yàlla tax parce que boo xoolee fondement bii bu yeggut bii daaw heure bii daa ko commencé dama ne woon bu nawet bi wàccee dinaa def lu tout pour fexe eggale ko mais gis nga li yàlla dogal jaam ak pexem nag yàlla ak dogalam waaye nag lépp ci loxoy yàlla rek yàlla dina defar lépp yéen itam sant naa leen bu baax gërëm naa leen bu baax it yàlla na mu yor seen pay yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay kontaan naa baax sama xol sot na torop fi ne nii sama xol sax dafa tooy sama xol tooy na torop yàlla na leen yàlla fay. amiin yàlla na leen yàlla fay fi mu toll nii sama xol dafa tooy wax dëgg yàlla Baye Moussa keroog bi ñu fiy jógee tàggu la ne la ñu ngi dem tàllal yàlla loxo ci jaamam ñi lu jaam teg suñu loxo ñu andi laat la ko ba ci sax njaboot tey nga xëy ñu woole ne la yegsi nañ Bambey bi ñu yegsee ci kër gi nga gis ñu tijji maalu oto yi wàcce lu bari ci li nga xamante ni moom lañ fi bàyyi woon ñu di ko jàmbat mooy lu mel ne meew suukar saabu ay couche ak ay yére bébé ay ndox ak yooyu bi nga gisee oto yi taxaw ñu tijji maal yi wàcce la li nga xamante ni jàpp nga ni lu mu gàtt dina yóbbu sax njaboot ab diir boo xamante ni xale yi daal bëggatuñ ñu xiif xale yi bëggatuñ ñu mar tey bi nga gisee oto yi taxaw lan la def ci yow. bi ma gisee oto yi taxaw de sama xol dafa sedd guy ndax xam naa ne lii ñu indi nii man mënuma koo am mënuma koo liggéey yéen dong yéen a ko mën a liggéey seen doole la wax dëgg yàlla bi ma gisee oto yi taxaw sama xol sedd na guy sant naa leen bu baax seen liggéey bii ngeen liggéey daal yal na leen ci yàlla jàppale ngeen continuer li ci waay bëgg rek yàlla na ko ci yàlla defal ndax oto yi moom oto yi ñëpp la kontaan naa bu baax ci li ngeen def lii mu ngeen ma indil nii day mën naa toog lu mot weer wala ñetti at yoo xamante ni man mën ma koo liggéey la sama bopp parce que li may liggéey kon ku ne xam nga ko jamono yi toll ni doon la loo xamante ni bu doon ni mu seede sax dafa jéggi dayoor surtout jën am ngeen jën dafa manqué ci dëkk bi carrément keesu jën nga koy jënde 60 000 wala 55 000 wala 50 000 bëgg koo détaillé gënee li nga ci fayee ak dundal sa njaboot loolu lu ko gën a métti amut mais nag lépp ci ndogalu yàlla rek comme fekk si ngeen ma ci lii ngeen ma fekk si daal yal na leen yàlla fay man daal sama xol daa tooy xepp fi ne nii lu ma ci tegaat leen rek dama koy jeexle ay jooy sama xol sedd na guy. ndeysaan Baye Moussa nee na xolam sedd na guy liggéey bi nag lu mu rëy yéen bonne volonté yi yéen a yëkkati seen ay ñaq jaayante ko teg ko suñu loxo ñu ñëw teg ko ci loxoy Baye Moussa nee na yaakaar na leen ci yaakaar na yàlla yaakaar leen kon nag li nga xamante ni moom la Moussa di woote ci ndimbal ak yërmande mooy yéen ñu ko jàppale tey gis ngeen néeg bi mu nekk nii xat na ak njabootam gi. jamono neexul góorgóorlu na ba fondement ba yëkkati nii ana kan moo ñuy jàppale ci Moussa yeggali li nga xamante ni moo di këram gii ngir mën a sanc dëkkal ci njabootam gi. man mii maa yaayu Moussa kër gi lépp maa ko njaboote waaye nag nii ngeen ma fekke keroog taluma woon dara xam nga ne man waxtaan ma keroog mënuma am jot ba wax ak yéen tey nag mën naa jàkkaarloog yéen ba wax ak yéen ndax li tax dangeen naa dem. di dem rek di daw rek di def ba naga ni tey ngeen ñëw naga ni ngeen toog ak ñaari gune yi wuute nag na ngeen ñëwaloon keroog taluñu dara man mi leen sakk taluma dara néeg baa ngi nii gune yee ko teral xale yi seen yaaya ngi ni solu nu yéere amuñu suukar gune yi jooyoo gis nga njabootat nit boo jàppalee njabootat nit ba ci naga ni ba ngeen ñëwaat ci kaat fii man ngeen ko def Moussa mi nag na ma yàlla baal doonut ni ma ko jur ak soxnaam si ak jeet baatam si ak waa kër gi lépp lu ngeen ci def rek man mii nga xam ne maa leen jur man ngeen ko defal néew gi doole la mënuma dara mag la dama doon jaay mënatuma jaay na la leer ne lii ngeen di def man la ndax mënuma Moussa mënut bàyyama nga ne téeméeri atam daa tegal xam nga ne ku yor téeméeri at man ma bëgg am juróom-ñett fukki at xam nga ne dara na ko fi gune yi daw di jooy di dem ak a dikk bu yàlla dogal sama doom di nekk Dakar muy Ndey Ngom moo leen xam dëkk ak yéen ba mu ñëwee jooylu leen diwal ngeen Ndey Ngom ba Ndey Ngom indi leen fii ci kër gi kon lu may wax ma ñaanal leen ngeen dem ba avancé yàlla na ngeen dem ba avancé baay man de amatuma lu ma ci war a lay dafa jeex man daal maa ngi toog di leen ñaanal rek jërëjëf